asalaamaaleykum mbokk yi dafa am vidéo bu ma gis léegi xale bi nag teguma ko sénégalais waaye ci site bi ñu ko dugal gis naa fi yeneen vidéo sénégalais ndax xale bi maanaam tuutiwaay bi ak alxuraan ji muy jàng wér gi mu wér allahu akbar moo tax ma ne naa ci def vidéo maa ngi sax ci ñëpp ñu aimé ko te partagé ma ko ndax ma mën a xam xale bi fu muy jàngee ci Sénégal ba ma mën ko faa fekk alxuraan ju wér joo xamante ni nii du ma wax dara diglu leen ngeen seetaan xale bi allah qul yatawaffakum malakul mawti alladi wukkila bikum thumma ila rabbikum turja'un ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها ولكن حق القول مني لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين. الله أكبر. xale bi de xaw ma xam sénégalais la am déet mais like leen ko te ngeen partagé ma ko kii bëgg naa xam fu mu nekk moo fekk ko fa ñaanal leen ko waaye ñaanal leen ko ci commentaire yi jeexagul déglu leen mbokk yi allahu akbar Sénégal saa yu xëyee di gën a joom bi xoolal ma gone gu ndaw gii kii ñaata la war a am déglul. إنما يؤمن بآياتنا الذين إذا ذكروا بها خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون.